أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. Sëriñ Tuubaa ngi jógee ci Jolof ci waxtu njël jëm Njaaréem ci bisub samedi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Tamxarit ci atum 1330 dëppook atum 1912. nee na mi ngi jullee suba ci fu jege Tuubaa ginnaaw ba dafa jóge wuti Daaru Alimul Xabiir muy Ndaam ci taalibeem ba di sëñ Abdurahmaan Lo mi nga xam ne ci moom la doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi mokkalee alxuraan. nee na foofa la fanaan ci sëñ Ndaam ba mu xëyee ci bisub altine ba ci la sëriñ bi dem Njaaréem. mi ngi àggi Njaaréem ci guddik talaata ga dëppook ñaar fukki fan ak juróom benn ca Tamxarit wa. sëriñ Mat Lamin ne bi Sëriñ Tuubaa ak seen Njaaréem ñi ngi ko dalaloon fu jege fi commandant de cercle bi nekk, te jamono jooju tamit kër chef de village bu Jurbel bi mi ngi woon ci geneen wet gi. nee na foofu ñu dalaloon sëriñ bu mag bi mooy tolloog fi école régionale bi nekk tey, féete woon ca penkub dëkk ba. kon école boobu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop di wax mi ngi Jurbel ba tey, mooy école primaire bi ñu tuddee léegi Ibrahima Coy te féete ginnaaw kër gu mag. sëñ Mat Lamin nee na sunu sëriñ bi di doomi Sëriñ Tuubaa muy sëriñ Ibrahima Mbàkke nee na mi ngi gane àdduna ci jamono yooyu sëriñ bi nekkee Njaaréem ci weeru diggu gàmmu ci atum 1330 dëppook 1912. nee na ci weeru gàmmu atum 1331 di 1913 ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa jógee foofu ñu ko dalaloon ci wetu école bi ci lañ ko sancal kërug boppam ci tund wa sëriñ bi tuxoo fa tuddee barab booba Buqaatal Mubaarakata muy pàkk bu barkeel, muy fii tey kër Sëriñ Tuubaa gi nekk ci Njaaréem. sëriñ Mat Lamin nee na ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite ci la sunu sëriñ di doomi Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke gane àdduna foofa ca Njaaréem ci atum 1332 dëppook atum 1914. sunu sëriñ bii di Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke moom mi ngi ganee àdduna ci guddi àjjuma ci Tamxarit ci atum 1333 ba tey di atum 1914. sunu sëriñ Cheikh Saalih Mbàkke radiyallahu anhu moom mi ngi ganee àdduna ci diggu tabaski ci fukki fan ak ñeent ya ci atum 1333 dëppook atum 1915. ci juróomi fani koor ga ci atum 1335 di atum 1917 ci la sunu sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbàkke Xaadimu Rasuul mi bokk ak sëriñ Abdul Ahad ñaari wayjur gane àdduna. sunu sëriñ bii di sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa mi ngi gane àdduna ci weeru tabaski ci atum 1335 di atum 1917 ba tey. ci atum 1343 ci rakki gàmmu ci la sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mortada Xaadimu Rasuul gane àdduna. sëñ Mouhamad Lamin nee na Sëriñ Tuubaa ngi tàmbalee liggéeyub jumaay Njaaréem ci guddik dibéer ci weeru rakki gàmmu ci atum 1335 di 1917. nee na Sëriñ Tuubaa moo rëddal boppam jumaa ji ci tànkub boppam bu barkeel ba. bi ma ko rëddee ba noppi nag ci lañ tàmbalee liggéey bi gas fondation bi. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na ci at ma ca topp di atum 1336 dëppook 1918 ci atum tubaab ca weeru maamu koor wa di bisub altine ci la Sëriñ Tuubaa tàmbalee tabax jumaay Njaaréem ji. nee na sëriñ bi moo dugal boppam ci biir pax mi xubba bi war a nekk. sëñ Maxtaar Bintaloo nekk ci wetam yore bool boo xam ne mi ngi def ciment ak suuf. Sëriñ Tuubaa tibbal boppam ciment bi ci turel bi mu yoroon daal di wax bismillah daal di dóor turel ba fa mu ko war a teg tàppal ko ba mu jekk jël ab mool teg ci kaw ciment ba daal di jël pekk bi wax bismillah dóor ko ci kaw doj wi daal di jàng aaya bi nga xam ne sunu borom mi ngi ciy nettali Seyduna Ibrahima ak doomam Seyduna Ismaila alayhim salaam ba ñuy tabax kaaba ga di ñaan yàlla nangul leen seenub liggéey. mooy li alxuraan di wax naan wa iz yarfa'u Ibrahima alqawaa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. bi sëriñ bi jàngee aaya bi ba noppi dafa daal di dandu tuuti fa mu nekkoon naafila ñaari rakka daal di ñaan. sëriñ Mat Lamin nee na liggéey bi diirub juróom-ñeenti at ci ati jullit ci la tabax bi di soog a noppi ci nekkuk Sëriñ Tuubaa ci Njaaréem. bi jumaa ji noppee nag Sëriñ Tuubaa julli na ci ñaari julli it, waaye nag sëriñ bi mosu cee jullik ajjuma, te loolu sax sëriñ Mbàkke bu so leeral na ko. sëriñ Mbàkke nee na li waral Sëriñ Tuubaa mësta jullee ajjuma ci jumaay Njaaréem ji sëriñ bi dafa mësta yéene sax. maanaam loolu mooy Sëriñ Tuubaa dafa jàppe woon boppam rek koo xam ne ku fa tubaab yi téye la rek mu nekk ci résidence surveillée, waaye suñ ko bàyyee woon boppam rek su dee ak suba du fa yenn, su dee guddi du fa fanaan. Sëriñ Mat Lamin nee na ki njëkk a julli ajjuma ci jumaay Njaaréem ji
mooy Cheikh Ibrahima Faty radiyallahu anhu ginnaaw ba mu ci dëppoo ak sëñ Mbàkke Buso ak doomi Sëriñ Tuubaa yi ak lenn ci magi murid yi ndax booba ñoom ñoo ñu nekkoon njaareem amoon nañ yéene dëkk fa wa bi kalaami shfi suduur alqawmi almuminina mugniyan an lawmi